dañuy top rek, dañuy top rek barke Serigne Babacar Sy radhiyallahu anhu ba duñu exploiter xam-xamam. Maodo dafa jël salatul fatihi radhiyallahu anhu, Maodo radhiyallahu anhu dafa jël salatul fatihi xaraf bu nekk mu def ci benn bayit, mu ñu tuddee ko xurufu salatul fatihi. Bi mu ko taalifee nag mu jox ko benn mag, ba pare ni Serigne Babacar nosee naa xurufu salatul fatihi, jox naa ko diw. Serigne Babacar di ko laaj mag ma, mag mi xaw caa diis, mu di ko laaj mu xaw caa diis, mu di ko laaj mu xaw caa diis, ba mu laaj ko ko mag mi won ko ci diisaay, mu daal di dem tëj daal di taalif xurufu salatul fatihi bii, alif bi mu ni as'aluka allahumma zanna'ma'i ya aliya sifati wal asma'i. Allahumma yow yàlla, as'aluka maa ngi lay laaj, zanna'ma'i yow borom xéewal yi, ya aliya sifati yow borom melo yu kawe yi, wal asma'i ak turiya muy alif bi. Allahumma, xoolal allahumma laam bi dañ koo shitta, mu jël benn laam bu jël bu jëkk bi ni laka sana wal izzu wal kamal, laka sana wal hamdu wal jamal. Assana bi bisini assana bi bithani, laka sana wal izzu kawe ak tedd nga yaa ko moom, wal kamal ak mat, laka sana taggitam wal hamdu ak cant, wal jamalu ak taar yaa ko moom. Jëlaat beneen lam bi, laka ilahi qudratun qadiru laka iradatun fazi jadiru. Yow yaa am nam-nam, yaa am kàttan, yaa am bëgg-bëgg, te loolu kat mooy li yaay muy Allah al dégg nga humma allahumma haaji mu ni hëbli ubaydika alladi yuxaatibu bika alxutubu nafsahu tuaataku. Hëb mayal li ubaydika alladi yuxaatibu ci sa njaam sii di wax ak yow, bika alxutubu nafsahu tuaatibu muy wax ak yow ci waxin woo xam ni moom daa wëlbatiko sax di ca yedd boppam. Xam nga allahumma mim bi dañ koo sidda, mu ni man ma naxa ilayka an la tu'rida anhu idan la yadfaran minka rida mu ni kooku ma ma naxa ilayka an la tu'rida anhu idan la yadfaran minka rida, mu ni ko ku jëmul si ci yow wan la gannaaw nee na du am ci sa ngëram dara. Beneen mi man amma naxwaka ali waxtama te kufa anhu rabbi ghamman hamma, mu ne nag ku ñëw ku jublu si ci yow te am yitte, yow sunu borom di nga ko protéger, di nga ko dàqal lépp luy njàqare ak tiitaange. Allahumma salli saad ga mu ni salli ala man unzila zikrul xakim alayhi aynu rahmati wa naim, salli yàll na nga dolli xéewal ala man unzila zikrul xakim ci kina wàcce ci moom alquran alayhi ci moom aynu rahmati muy aynu rahmati rabbani wa naimi ak xéewal. Noonu la ko toppee ba ci wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim. Gis nga miqdaarihi mim bi mim bi wa miqdaarihi, gis nga fii xoola nim ci dugalee ñaan wa miqdaarihi al azim, mu jël waaw gi ni wa kun ilaahi taj'alul asabi'a li sirri akhizan yamini taabi'a. Yàlla yàlla na nga def sama baaraam yi su ëllëgee sumay nangu sama téere bi ma nangoo ko sama ndeyjoor, ba pare taabi'a bu ma nangoo téere bi ba pare taabi'a
دي أجي توب محمد مقداري خير البرية أتا خلني نمرة فتري ها محمد خير البرية أتا دينك قد تعالوا كل فتى ها ميغا خامنيني مو اندي س دينه جي ها تي كوي نيان ديك تي موم لاي نيان محمد جوجو ديغا ديك مقداره قاف جي تي مقداره من قدمه جميع الانبياء ورسل فير ذاك الاتقياء نينا قدمه جيتل نكو جميع الانبياء مبولم يونتي مودال دي اندي ليدن في اسرائيل نمو جيتا يونتي ورسلي في لا وانيني انبياء اك رسلي ييب نيوتا نيك 824000 فير ذاك الاتقياء نيك تي سا غرم ها ني راغال يالا ييب تا مولين جيتو ها با بري قدمه جميع الانبياء ورسل في ذاك الاتقياء ومق دا ها مو جيل ديل كي ني دوريجا ما دوريجا من تباخ له ويعرج الى الافاق دا دي اندي معراج كون قدمه جميع الانبياء والرسل في ذاك الاتقياء في اسراء بي في مسجد الاقصى ويدوريجا ما دوريجا من تباخ له ويعرج الى الافاق موي معراج بي موي ييك لاكوي ييغي ديكوي ييغي في تباخ في اسماني wala huwa ya'ruju muy dik muy mi'raj ila al-afaq ba ci gokh asmani da alif ba muni arahu rabbul arsh ma yarda kaza min al-anwar ma yakhsha yalla won ko lu ko kontan lo won ko ci ay leer lo xamni ken musuko gis bu miqdari rabbi rasuluka an-nabi al-ummi salli alayhi shafi'ul mahdi خلو لول ديم رافتي و مقداري ربي صبرم رسولك النبي الامي سا يونت بيغا خامني موي يونت بي دي امي صلي عليه شافع المرضي يالا ميغا خامني ني موي رام تا موي ادي گرم ها مو مقداري هي هاج من هدن بشير ومبشر نذير وطاهر مطهر بدر منير يو ييب تور يونت بي لا هدن موم لا بشير موملا ومبشر موملا نذير موملا طاهر موملا ومطهر موملا بدر موملا منير موملا مكنت ومقداره خم غو مقداره ها داي ام يا من ياسين طه حاشر وعاقب ومقتف ومقتف منج والنجم ساقب ياسين طه ها مبوك ها موي حاشر موي مقتف موم لا نيو روي مون جين موي مو نوي موسل ونج مون ساقب بو بغي غيس فيديو بو لير بوب مو يونتي بي صلى الله عليه وسلم ومقداره العظيم العظيم الف بمني اجب لنا بجاه بابك العظيم عين النعيم والصراط المستقيم ها لامبم لطيف يا محسن فاتمم غرضا لنا كذا المراد حيث عرضا في نيان نتي تي درجه سونو بروم ها مو نيان تي بركه يونت بوبو خا خني موي عين النعيم وصراط المستقيم مو نيان تي لطيف يو يالا مي لطيف يا محسن يومي مي محسن يوي تور يالا فاتمم غرضا yalna nga motali sunuy mebal lana kazal murad ak sunuy beug beug haysu arada fum fugar ha al azim ayn bamuni ala al muqaffi sayyidi sadati salli wa sallim wahibil ihbadi al muqaffi moy yonent bi sallallahu alayhi wasallam sayyidi sadati salli wa sallim wahibil ihbadi ya wahibil ihbadi yow yalla mi nga xamni yaay lol waw gis nga wa miqdarihi al azim عظيم عظيم من الظمآن ماء الوصل يا رب الفلا فنجيه مولاي من شر الفلا فيم نيك لي سوكو واخي رك جانغ قل اعوذ برب الفلا سر با نيونا ظمآن ماء الوصل يا رب الفلا فنجيه مولاي من شر القلق واو ظمآن ماء الوصل
yow mi bëgg yegg fa nga yegg am maru yegg fa nga yegg hein kenn rek la ko may ya rabbal falaq yow mi nga xamni ni yaay borom fajar fa najihi mawlaya yal na nga musal yow sama borom hein nang ko musal mom wa joju min sharril qalaq hein ci ayu anxiété moy qalaq moy wanj wa miqdarihi العظيم يابا يابا من يدعوك من يرتب الحروف من صلاة فاتح دعاؤه قبيل نينا كي نوسي حرف يي مونغي لاي نيان تي حرف صلاة الفاتح يي nga xamni ni kula ci ñaan rek nga may ko al amim ba muni mu'tabidan bi aunika al karim waye mungi wëru nak ha ci sa ndimbal wa tamma qasduhu bi zal manzum legi nak lamu beggone ci nosé lolu ha lolu matna xam nga al azim xam nga miqdarihi al azim ci mim bobu la salatul fatihiya motax muni mu'tamidan bi aunika al karim wa tamma qasduhu bi zal manzum legi nak dal di koy teje ni salatu ala nabi salli ala sayyidi zil mi'raj sallim ala dhi shar'i wal minhaj وآله وصحبه المنتخبين الراكعين الساجدين المهتدين دالدي جيل افير بي سانيكو ماكما نيكو بولي تي بي